salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waaw comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waaw kon ba tey ñu ngi ci fukk ak ñett ci weeru safar waaw kon ba léegi Baye Mbacke kan mooy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke ibnu Serigne Bara Mbacke moom Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke ñu fàttali fet la woon ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha moom Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke bi mu wutoo Serigne Touba ci toogu bi def na ay def yoo xamante ne bii kenn du ko weddi képp ku may toll da nga ci teg sa bët moom Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke moo jëlee jumaa ji ci juróomi soorool yóbbu ko ci juróom-ñaari soorool moom Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke bokk na ci ay kàddoom daan nga wax naan kenn deful kenn dara lu waaye def boppam la ku amul yar doo yore dara ku amul teggi nit doo teggi dara moom Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke ñu ngi ko ñaanal Mbacke yàlla na suñu borom yokki leeram te tax ñu si barkeem jërëjëf Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mbuub bu leen ko wuute la voix de la paix et de la solidarité de l'espoir. tuwaar fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mbuub waxtaan wi mën na sëkk mën na matale na waaw kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool ànd ak wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.